asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi tedd yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare su ngeen gisee jotaay bi nga xam ne moom lañ taxaw nii nekk ci wàccaayu dem Touba ngir jébbali ji liggéey boobu nga xam ne Serigne Hamsatou Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou moo jëlee woon ndigal ci Cheikh Mamadou Mountakha ngir ñu amal li ñuy wax ajjumay Touba yàlla dogal nag Serigne Amsa jëwriñam ji di Serigne Mor Diagne Xaadimu Asnal Xaadim mu joxoon ko ci ndigal ci tey ji nga xam ne mooy ñaareelu ajjuma bi santoon ko ci ne ko dafa bëggoon mu toggal ko ay ñam indil ko Touba nu mu toll baax na ànd ak ay jëwriñam ngir ñu jébbaleel si ko liggéey boobu nag moo yemboon ba ñu war a ànd ak mbooloo mi di ko jébbale ci nii kon liggéey la boo xam ne bu am solo la bu yaakaaru xam ngeen ne fépp foo xam ne ni mbooloo ña ngi fay daje di fa liggéeyal Serigne Touba rek kay togg ay ñam di leen ko yët loola lu kawe la loolu it dañuy jàpp ne ak jagle rek la jagle nag mooy loo xamante ni si ni suñu borom mooy xool ku ko neex mu jox ko mu jagleel waa Njaañ cër bi mu cër bu rëy boo xamante ne si ni ci sëñ Mor la jaare waaye alhamdulilahi rabbil alamina maase na ànd ko waa Njaañ gépp kenn ku nekk jël nga saw ñaq def ko ci ndax sëñ bi noonu la ko wootee woon bëggoon yóbbaale ñëpp ndax ku mën te dem bàyyi ko booy dem da ngay wax ñëw leen ñu dem waaye bi mu wootee mbooloo mépp ko wuy si kon nag liggéey bi ñëpp ne ci biir kon ñu ngi sant ñëpp di ci gërëm ñëpp di ñaan suñu borom fay na ci tuyaaba yi ña xare ji woon Badar ndax xam ngeen ne ña doon xare Badar kat ña taxawoon di leen jox ndox man doon naan ñoom ba ñuy séddoo màng ñoo ñëpp la ñuy séddaale kon lii foofu rek la féete wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Mbaye ñu ngi lay nuyu baax di leen siyaare yéen waa Aska ak Al Bichri TV di leen ndokkeel bu baax a baax ci liggéey bu màgg bii nga xamante ne bii xéewal la goo xamante ne bii dañuy wax ne xéewalu Sëñ Tuubaa la nga xam daf ñu ko jagleel kon nag dañuy wax ne képp koo xamante ne bii sa dara dem na ci rek war ngaa sant yàlla bu baax waaye nag sam xel war naa dal bu baax a baax ndax ni ko sëñ bay waxee rek ajjuma yi Touba yi ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha wootee muy ajjuma yee jàll ak tey ji ajjuma jee jàll rek nii lañ ko def woon ci daara ji daje woon fi jàng alxuraan togg ay ñam bi muy ñëwaat waajaatoon nañ defaat ko noonu ko sëñ bi santaane woon ni ko sëñ bay waxee nag far sëñ am sa woo sëñ Mor ne ko xéewal yi nañ ko togg te yokk ko te indi ko fii ci Touba loolu nag ci lañ nekkoon nag teewul bi ñu xëyee suba gone yi ñu ngi woon ci alxuraan ji jàng nañ fi ab lim boole ko tur yàlla li ci des nag mooy xéewal lii togg nañ ko ba mu noppi ñu ngi nii fas yéene ko yóbbu Touba xam ne Njaañ gépp lañ fa teewal ndax waaye nag dafa fekk ne loolu ñuy wax naan tàgg boo dégg daa am jàppal diw ba ñëwoo kenn mooy wuyu waaye bu dikkee mbooloo mépp lay wusi kon nañ xam ne lii wooteb Sëñ Tuubaa la Njaañ gépp lañu woo ci sëñ Mor la jaar waaye nag mel na sëñ Mor képp bu teewee Njaañ gépp la fa teewal rawatina nag mu ànd ko jëw nii damay wax ne dëkk bi ci Njaañ koñ bu nekk rek am na ñu fa jóge ñëw fii teew fi kon nag loolu alhamdulilah rabbil alamin lañ wax di ñaan yàlla na jël seen ngërëmal sëriñ bi waaye nag lii it yàlla na ko sëñ bi yàgg wate ñu yàgg koo ànd ak moom rek jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asiinu mujamatun wal kaafu warraa'u lirraa'i wal baa'i wal baa'u warraa'u asiinu mujamatun wal kaafu warraa'u lirraa'i wal baa'i wal baa'u warraa'u بالإهمال والراء حي وميمي وداري لا يزال على الذي فيه الباء والراء هل ودالا ويا للوجاد الياء والسين والطاء والهاء
كافي ولامي به أعطيته ألفا اللام من بعده واللام والفاء عينا وباء ودالا لا يزال به خاء ودالا وميما قبله ياء للسين والياء ثم الدال مهملة شوقا لميم الوباء من بعده تاء دالي وفائي وعيني كل أزمنة بتكيمي بلاه بعده باء فقد معجمة والراء فارقني وباء بالأسر عني الخاء والباء صادي ودالي ولائي اليوم جاءوا أشين معجمة والراء والخاء فاي وخافي ولائي الدار منصرف لمن له العين ثم الزاي والطاء كافي ونوني وذالي ذكره والراء مع الذي قلب داه جابه فهدى حاء ودالا وياء بعدها ساء نونا وواء وراء نستجير به مهما طلع قلب بالعند النهداء أكرم بمن حاز دون الأقربين معا مخلوق برق وذاك الحاء والباء وجهت وجهي لربي بالنبي أبدا مني له القاف ثم اللام والباء لله سيني ولائي وحده سبحانه الجيم ثم الهاء والراء صادي وواوي وميمي ما حييت له ومثله الفاء ثم الطاء والراء راء وجيما وغينا بعده ألف قد وزن عن جملة يأتي بها داء لو انصرافي عنه اليوم مبتغيا ألا ينال waaw sëñ Maxaali waaw tey jii de moom xol sedd na ndax dafa mel ne daal sëñ Tuubaay wane boppam Cheikh Mountakha yal na yàlla fayal nu ko dama jàpp rajo bërki démb ambassade bu Iran wax ne Serigne Touba mooy solution ndax commune 19 dafa ñëw lëmbe adduna frontière yëpp tëj jumaa yëpp tëj activité yëpp taxaw sëñ Mountakha woote bisu xasida dajale ay millions personnes ñu jóge fi benn cas amut ci la commune 19 jóge dem kon tey su sëñ Mountakha woo sëñ Amsa ne ko dama bëgg nga taxawul ma journée xasida bi sëñ Amsa woo sëñ Mor Xaadimul Asnaan Xaadim ne ko man kat du ma def lenn lu mu àndut ak yow dama bëgg nga ñëw ñu ànd journée bi xasida yi Sëriñ Tuubaa yi sikru la ak bernde Maxaali ñu ànd jóge Njaañ barki démb ñu nga daje ca buntu ko sëñ Amar waa Njaañ dajal lan am lépp ñu togg ko ay mbana gis nga ko yanu ko andi ko séddale ko ci biir kër sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo waxoon sëriñ Mbaye Diagne way juru sëñ Amar mi way juru sëñ Mor ne leen Mbaye Diagne mii kat sant wi la bokk ak yéen waa Njaañ waaye ci nun ñii la bokk
kon loolee woon démb diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Mbay moo feeñaat diggante sëñ Amsa ak sëñ Mor waa Njaañ sëñ Mor ne jërë ngeen jëf waaye sëñ Mor waa Njaañ ne jërëjëf yàlla na fan yu gudd